bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina walana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ridwani wa tamkin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Abdou Samad Mbacké Chouaib maa ngi leen di nuyu di leen baaxee julli gi nga xam ne sunu sang bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi moo ko waxoon baayam bu ndaw te bokk ci saxaaba yi sayidina abbas radiallahu anhu hadis bi nag am na ñenn ñu koy wéral ak ñu ko dul wéral di ci am luñ ciy nattable ñenn waaye nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag nun dañ ci am lu wér a wér ndax sëriñ bi daf ko way te sëriñ bi nun mooy sunu delluwaay bi gën a wér te boo demee ci mujj xasida ga sax daf lay wax ne fala tumaariya bul werante ci julli gi kon moom mi nga xam ne bu càmbaree ay addis dana xam ba ca wér ak ba ca wérut doy nanu def na ko ay bayit leeral na ko kon doy nanu kon nag la ci addis ba waxoon te sëñ bi dëggal ko wane ne addis bi yonente bi ko wax ndax bu ko waxutoon digg mag sallallahu alayhi wa sallam amut kumpa boo ko laajee mu ne ko maa ko wax bu ko waxut dana ko ne waxuma ko kon sëñ bi bu wéralee ba bind ko rek noonu ñëpp maase nañ nangu noonu Seexul Xadim lu mu bind déggoo na ci ak yonent bi dëppoo nañ ci julli gi nag ca addis ba nam ko waxee ni la ko sëñ bi waaye am na ci yoo xam ne nag ñi am kasfu yàlla may leen ñu xam loo xam ne ci coobare yàlla leen ko xamale rawatina ko mel ne sëriñ bi nag dañ cey dolli ñoom xam saar yi ci gën a baax ak nañ koy defee ak ñaan gaag yooyu yëpp xam ne moom xëy na addis ba andiwu ko waaye ma tënk ko ci lu gàtt rek julli la goo xam ne yonent bi nee na Abbas boo ko mënee dee ko def bis bu ne boo ko mënut semaine bu ne ajjuma ju ne boo ko mënut weer wu ne benn yoon boo ko mënut at mu ne benn yoon boo ko mënut sa ngirub dund benn yoon ne ko ku ko def benn yoon bu ne ñu jéggal sa bakkaar yi nga yëg ak yi nga yëgut yi nga tay ak yi nga tayut yu mag ak yu ndaw yu feeñ ak yu nëbb bu xeet yooyu juróom-ñetti bakkaar daal waaye li ci am solo mooy rek ku ko mën di saxal nga di ko saxal ku ko mënul léeg-léeg nga def ko kon julli gaa ngi nii da nga julli ñeent rakka julli gi nag dafa xaw wuute julli ci des tuuti na nga ko bàyyi xel boo yéenee julli gi kàbbar jàng faatee ba mu jeex da ngay jàng sàbbees ma ba mu jeex nga wax subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar bu la neexee yem foofu bu la neexee teg ci wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim loolu ci rakkaa bi gannaaw saar yi fukk ak juróom nga koy def boo rukkooxee wax la nga daa wax ci rukkoo subhaanallahi subhaana rabbil azim bihamdi ñetti yoon yaa nga daa wax door koo wax fukk siggi wax sami allahu liman hamida allahumma rabbana wa lakal hamd foofu ngay taxaw daf koy def na nga koy waxaat loolu fukk subhaanallahi alhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim daal rot sujjóot wax la nga daa wax ci sujjóot subhaana rabbil ala ñetti yoon daal la ciy teg lii wax ko fukk subhaanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim siggi toog as njataay soosu ngay toog nga xam ne da nga fi daa wax allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'afini wa'afini moom it nga wax loolu ba noppi teg ci fukk sujjootaat wax subhaana rabbil ala ñetti yoon wax ko fukk foofu nag fi la wuteeg julli yi ndax bala ngaa jóg taxaw da ngay toog soosu ngay toog nag jóge ci sujjoot bi doo waxagun allahu akbar ndax allahu akbar jooju yaa ngi koy wax boo jógee ba taxaw kon jël satul istiraaxa la boo xam ne da nga fiy toog ngir rek mën ko wax fukk jataay bu woyof lay doon boo xam ne doo toog sax tokkeen wu baax wu yaatu da nga jóge sujjoot bi rek xaw a toog tuuti rek ngir mën na wax fukki subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim door na ñokkeen nag taxaw am ñaareelu rakka door ne allahu akbar kon boo jógee sujjoot ba doo waxagun allahu akbar jooju ndax da ngaa doxali ci diggante bi as njataay ngir wax subhaanallahi ji
boo ne ñoo kenn nag taxaw door a wax allahu akbar dem ci rakkaam ñaareel bi moom it daal di jàng Faatiha isa sulsilati ci ñaareelu rakka bi def fukk ak juróom loolu ma la waxoon na nga defoon rek siggi wax ko fukk sujjóot wax ko fukk siggi wax ko fukk sujjóotaat wax ko fukk toog nag boobu moom da nga wax allahu akbar ndax ñaari rakka nga am da ngay war a taaya daal di wax allahu akbar taaya ba taaya jeex nga wax ko fukk daal di sëlmal jógaat def na nga defoon rek dara soppikuwu ci ñetteelu rakka bi noonu ngay def jàng Faatiha ba mu jeex nga tey xul yaayil kaafiroon def ko fukk ak juróom taxawaay bu ne fukk ak juróom ngay def rukkoo def ko fukk siggi def ko fukk sujjóot def ko fukk toogaat def ko fukk sujjóotaat def ko fukk war a jóg jëm ca rakka ba nag waaye nga toogaat njataay sa nga toogoon def ko fukk door a jóg taxaw ne allahu akbar dem ci rakka ñeenteel bi boobaa moom itam Faatiha ak Lixlaas kon ñeenti rakka yëpp nii la demee xul yaa fa sabbisma moo jiitu isaa sulsilati topp ci xul yaayil kaafiroon topp ci rakka ñeenteel ba Lixlaas a ci mujj moom it nga def na nga defoon boo demee ci sujjóot bu mujj ba nag ba war a toog taaya nag nga toog taaya normal ni ñuy taaya rek jóge ci sujjóot boo wax allahu akbar toog sujjóot taaya ba taaya ja jeex am na ñaan gu ciy ànd bu taaya jëpp jeexee nag ba sëlmal des ci ca ngay jàng ñaan nga door a sëlmal boo ko defee julli gi mat na jéggal nañu sa bakkar yëpp yu jëkk yu mujj yu mag ak yu ndaw yoo yëgut maa ngi koy baax julli ji ko xamut yëpp jërë ngeen jëf. bu ko defee taaya ju mujj ji nag boo taaya ba ca fa taaya ja yem moom it da ngay def fukk subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah fukk daal ci teg ñaan gi may bëgg a wax allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mali ahli alyaqini wa munasihata ahli altawbati wa asmi ahli alqasiyati wa talaba ahli alraghbati wa ta'abbuda ahli alwara'i wa irfana ahli alilmi hatta akhafaka allahumma inni as'aluka makhafatan تحجسني بها عن معاصيك حتى أعمل بطاعتك عملا أستحق به رضاك حتى أناصحك بالتوبة خوفا منك وحتى أخلص لك النصيحة حبا لك وحتى أتوكل عليك في الأمور كلها حسن ظن بك سبحان خالق النور ربنا أدمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين loolu moom nga wax boo waxee subhanallah ji fukk ci biir taay bi ñaan gi ngay mujj door a sëlmal boo sëlmalee nag ci nga am ngëneel nag ci li la yonent bi wax ne moom ngay am moom la sëñ bi wax ne ma tàmbali xasida gi sax ni ko sëñ bi tënkee népp ngeen dégg ko niñ koy jullee bu noppee nag ñu teg ca ngëneelul julli gi li muy jëriñ bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina walana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam بيان فضائل صلاة التسبيح يا أيها المذنب قم وصلي 4 ركعات لرب الطمل والتات بالفاتحة المعظمة وسورة من بعدها مكرمة في كل ركعة وإن أدممت قراءة الأولى فقد سبحت قبل الركوع 15 وقل سبحان والحمد ولا قس يا رجل واركح وقلها حين أنت راكع 10 وأن رأسك منها رافع وبعدما رفعت قلها 10 ولتسجدن ثم قلها 10 ورأسك ارفعا من السجود قائلها 10 بلا جحود ثم اسجدن ولتقلها 10 ورأسك ارفعا وقلها 10 فذاك 5 مع 70 وفت في كل ركعة على ما قد ثبت تفعل ذا في دال ركعات وإن قد استطعت أن تديمها فدن في كل يوم مرة وإن تني فمرة في كل جمهة لني فإن عجزت فلتسلم مرة في كل شهر تحتوي المسرة فإن عجزت فلتسلينها في كل عام مرة وصنها وإن عجزت عن جميع ذي ففي عمرك مرة لدى من اصطفي وسورة الأعلى اقرأ في الأولى من بعد أم الذكر فيما قيل ثم في الثانية تتل الفاتحة وسورة السلسال وابق الصالحة وبعد في الثالثة تتل الأمة والكافرون واحتسابا أمة وجئ برابعتها بالأم وقل هو الله بقول القرم ولتقرأ الدهاء ساعة قبل السلام بعد التشهد كما قال الإمام loolu mooy ni ko sëñ bi tënk ne ni lañ ko war a jullee ba mat
mu wax la ne ngëneelul julli gi li ci yonent bi wax mu wéral ko fa haysuma sallaytaha kama zukir muhtasiban musaddiqan lima usir xafara zul jalali kulla zanbi kaana alayka mutlaqan ya xibbi awalahu axirahu saxira qadimahu xadisahu kabira qataahu wa amdahu alaaniya wa sirrahu salli wala tumaariya allahuma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad sallim te julli gi bokk na ci rek ku baax bokk ci njabootu Seexul Xadim ku tedd a Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati mosu ko manqué benn bis xanaa ci mu jëm bi mu demee ba tëli ko lool waaye jàpp naa sax ne mosu ko bàyyi ku ko fonkoon la te bokk na ñëpp xam-xam ci réew mi kon nag julli gaangoog na ko ñëpp fonk te di ko def seen kem kàttan ku ko man bis bu ne ku ko mënut ajjuma ju ne ku ko mënut weer wu ne ku ko mënut at mu ne benn yoon ku ko mënut nga def ko sa ngir dund ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee woon jërëjëf yal na yàlla boole nangul ci daraje Sëñ Tuubaa